بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel ci weer wu sell wi ñu ne muy weeru korite waaye di leen ndokkeel ci weer wi ñu jóge muy weeru koor lépp lu ñu ci ñaan yal na ko yàlla nangu waaye lépp lu ñu ci jaamu yal na ko yàlla nangu. mbokk yi mu mel ni koor jeex na waaye jaamu yàlla jeexul. jaamu yàlla moom ala kulli xaal fekk nit ki mu ngi dund rek jaamu yàlla dafay continuer di war ci moom. kon lépp loo xamante ni ñu ngi ko doon def ci weeru koor wi te jublu woon ca sàkku tuyaaba jublu woon ca ngërëmal yàlla loolee nañu ko wéyal suñ ko mënta yokk buñ ko wàññi. waaye ñu bàyyi xel itam ci juróom benn fan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne woor nga weeru koor ba mu jeex nga toftal juróom benn fan ci weeru korite wi mel nga ni ko woor at mi yëpp. te loolu mooy hadiis bi nga xam ne Abu Ayyub al Ansaari moo ko nettali mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadaana suma atba'ahu sittan min ash-shawaal kaana ka siyaamu dahri kulli rawahu muslim. képp ku woor weeru koor ba mu jeex nga teg ci juróom benn fan ci weeru koor yi mel nga ñu ko woor adduna bi yëpp wala ko woor at bi yëpp. waaye it fàttali itam jigéen ñi nga xam ne dañoo amee woon borom koor nag nañu fay ba pare balaa weer wee jeex su ko defee ñu door a wóoru gunge boobu. tekkiwul nag ne ku fayul doo sañ a gunge waaye la gën nag mooy nga fay door gunge. fekkoon na ngaa dem ba weer wi nag des juróom benni fan te fayoo woon mënoo fay gunge su la neexee mën ngaa gunge su paasee nga door a fay waaye daal fay gunge mooy gën ci ñi nga xam ne ñoo koy laaj. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس